salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaam ci Sen Sport 221 match bi Sénégal war a am digganteem ak Togo Cheikh Niass international sénégalais dina ko dal di wuute gannaaw bi ñu ko woowee njëlbeen bi yoon ci sélection nationale moo waroon a joué nag matcham bu njëkk ñu ko doon xaar moom bi lee terrain Hellas Verona bile am na blessure fédération bi ñoo ko dal di annoncé tey jii xam la nañu ne de bam Cheikh Niass bi ñuy gaañu bii mu am sax moo ngi ko amee fële ca Benghazi maanaam ca Libye bi ñuy joué contre Soudan ci wàccaay ya le 21 mars la woon ci entraînement yi ñu doon amal ci la am li nga xam ne mooy blessure boobule kon nag loolu moo waral ba jongante googu xëy na bokku ca woon te bii itam dina ko dal di wute gannaaw bi ñu saytoo blessure bi nga xam ne am na ko ci pooju ndeyjoor bi tànku ndeyjoor bi wala ci lii di pooj bi fa la am li nga xam ne mooy gaañu moo tax nag dañ koy dal di delloo clubam mu dal di wéyal am pajam foofu la ca Italie ca Hellas Verona ñu koy ñaanal nag mu teel a wér dal di amal li nga xam ne mooy ay matcham ci li des ci saison bi ba bu ñu yeggee ca mois de juin xëy na moom am chance su dellu si waat ngir jouer li nga xam ne mooy matcham bu njëkk ak équipe nationale bu Sénégal match bi ñu war a am suñu digganteeg Togo nag du match bu ndaw match bu rëy la Sénégal ñetteele place la nekk ci jamono bile te nag ci jogante googule éléments yi nuñ gën a matee rek day gën a rawatina milieu terrain bi nga xam ne luñ ci am ci ay éléments rek dégg nga maam yu xarañ doyul kon du Cheikh Niass rek moo blessé mais Pape Gueye xam ngeen ne moom gaañu woon na keroog ci match bi ñu doon am suñu digganteeg Soudan moom keroog premier mi-temps bi rek la joué woon ñu daal di koy génnee ndax blessure boo xam ne amoon na ko Pape Matar Sarr moo ko remplacé woon ci match boobule wala ñu gis ne Pape Gueye kon moom itam dellu na clubam wala bokk dina dellu clubam loolu fédération bi niki démb sax la ñu ko xamle woon ne Pape Gueye moom du mën a bokk ci li nga xam ne mooy match yi lee ndax blessure ba mu am du ko may mukk muy wéyal li nga xam ne mooy wàcc ay jongante yi lee kon kooku di Pape Gueye dafay dellu ca Villarreal ngir wéyal li nga xam ne mooy am pajam Pape Gueye nga xam ngeen ne élément bu am solo la ci équipe bi moo tax blessure boobu nañu ñaan yàlla mu bañ a yàgg mu wér léegi dellu soit ci terrain bi voilà ngir yeggali saison bi nga xam ne jamono bi mu ngi cee def lu am solo ak équipe boobu di Villarreal ba bu ñu yegg ci mois de juin muy match yooyu nga xam ne ñu ngi ko war a amal rawatina suñu digganteeg Angleterre gone yii man ci bokk ndax kat bi ñuy Angleterre dëdduma fële ca Qatar ñoom teewuñ ko woon seen yoon nekku ca woon kon ku ci mel ni ñoom Pape Gueye yile ak gone yu bees yi kat xëy na mën nañu am taxawaay bu ëpp solo bi nga xam ne seeni mag koñ na xëy na amoon nañu ko foofu la ca Qatar waaye daal Pape Gueye blessé na day dellu clubam kii di Cheikh Niass moom itam gaañu na ñaari milieu de terrain ñoom ñaar ñëpp dañuy dellu seeni club ngir wéyal seen am paj kon ñu gis ne suñu gaynde ñu ngi wéyal li nga xam ne mooy seen wàccaay match boobu ni ki suba lay doon ci ngoon suñu digganteeg Togo fii ci réew mi Togo nag daf ñoo tëwoon ca ale ba wala di dëgër lu di wane ne kat dégg nga maam mën na defanteeg Sénégal waaye suba lépp dina leer bu fekkente ne rek Sénégal am na équipe boo xam ne dégg nga maam pare na teew ci coupe du monde boobu nga xam ne war nañ ko amal ci atum 2026 ni ki suba la ñu war a wane xar kanam bi nga xam ne mooy dalal xel yi ndax Togo bu ñu ko amee ci match bu njëkk ci retour yi dóor ko dina dalal xelu supporters yi ne match yi ca des xëy na war nañu ko mën a gagné voilà 3e place la Sénégal nekk jamono bi ci ñetteelu place maanaam ci ginnaaw RDC ak ñii di waa Soudan waaye ñoom ñoo ñëpp day amaat nañu leen ci retour yi voilà képp ku ñu tawoon ale nag waajalal sa bopp ci retour bi kon suba lañu war a jouer ak Togo gaynde yaa ngi wéyal seeni wàccaay gannaaw bi ñu amee ñaari éléments yoo xam ne blessé nañu waaye ñeneen a ngi fi Dion Lopy mu ngi fi voilà mu ngi ci wàccaay Pathé Ciss mu ngi fi voilà te ñoom ñaar ñëpp gisuñu leen woon ci match bu njëkk ba danañu nekk ay renfort xëy na ci match bii di ñëw suñu digganteeg Togo kan ak kan ngeen di xaar gaay ci jogante googu la yan changement ngeen di xaar rawatina ci défense bi nga xam ne xalaat yi wuutee nañ ci lool ci match bu njëkk ba attaque ba nag ban gis-gis ngeen ci am loolu yëpp ñu ngi ciy xaar seen xalaat lu mooy loolu maa ngi leen di remercier gis naa seeni commentaire gaay bu baax a baax bëggoon naa tontu ci commentaire bu nekk mais nag gis naa ne ni commentaire yi xawoon na takku moo tax ma ne xaaral rek képp koo xam ne gis naa sa commentaire wala dal dina like ngir war la ne kat jot naa ci question yi ngeen di laaj mbaa jàmm la woon alhamdulilah jàmm rek la woon wala fay wax na jàmm yu umpe waaye sant yàlla jàmm la woon kontaan naa dellu si waat ak yéen dinañ defi pexe xool naka la ñuy def bay man di dellu si ndànk donte ne temps bi xat na lool waaye dëgg-dëgg jaral ngeen ñu ko am ngeen ko leer trop am nañ mbégte ci yéen képp ku commentaire ak ñi like ak ñi nga xam ne bëggoon nañu jot ñëpp ñu ngi am mbégte ci yéen bu baax a baax gis nañu seen réaction ñu leen di remercier encore une fois asalaamaaleykum ba ci kanam gaay